jangi waat xale bu ndaw di leen baram si taat ñeme nga ñëwal ma cob la ni ndawal ragal nga dawal dem sa bit du saral ma tëll rek commencé tàngal gëm bi laa yëngal nga susu di ñangal maaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di am contentement ci teewlu bi ngeen di teewlu seen première chaîne de la banlieue IM Télé International comme ni ngeen ko xamee yéen a ngi seen biir émission univers hip hop tey nag ñu dalal beneen jeune artiste boo xam ne nii mi ngi dëkk fële ci Thiaroye ñu bàyyi ko mu nuyoo. yes gars yi bëgg war naa ñëpp dem sa bis la bandi Mike maa ngi sew dem ñëpp particulièrement sama koñ waa Thiaroye maa ngi bëggee ñëpp bëgg sama système bi. dem sa bés ñu bàyyi la nga wax sénégalais yi lay suivre ak waa Thiaroye ak waa Kër Massar banlieue bi nga wax yow yaay kan. dem sa bis benn jeune artiste la nekk Thiaroye yaa ma gën a xam actuellement nii mu nekk artiste boo xamante ne bokk na si ñu teg tànk Thiaroye affaire yooyu noonu fan yii ma génnee sama clip boo xamante ne mooy cartonné YouTube bi affaire yooyu tudd ku ñeme na ñëw voilà muy loolu. dem sa bis tamit nekk artiste boo xamante ne daal maanaam mun na nekk jëmm ju ndaw mi nekk artiste bu ndaw quoi comme noonu laa la ko mën a waxee quoi. dem sa bés ñu wax ci tour bi mën nga maa wax tour bi inspiration bi nan la lay ñëwee ak tour bi lan lay refléter. non tour dem sa bis moom yaa ma gën a xam nekkul maanaam tour boo xamante ne maa ñëw rek tuddee ko sama bopp ne dem sa bis laa tudd quoi. dafa amoon sama benn gaan bu ma doon àndal yaa ma gën a xam Demzo lañ ma doon woowee yaa ma gën a xam lii sax loolu la ma doon woowee quoi Demzo lañ ma doon woowee yaa ma gën a xam loolu laa tuddee sama bopp mais sama gaan boobu noonu dafa ma doon tooñee dem sa bis ay affaire yooyu comme que taxawaalu kan nga loolu lañ lay tooñee ba doom si doon xeex ak moom sax léegi tur boobu dem balaw bu mënatuma si dara léegi ma ne ko naa bàyyi mu dem rek ma tuddee noonu sama bopp quoi man raag naa si sax si dem sa bis ndax bañ tur boobu mais instant bi dama xam ne mënatuma si dara moo tax ma ne xaaral ma bàyyi mu dem let's go. dem sa bés mën nañoo xam sa carrière musicale depuis kañ la commencé. waaw depuis 2018 2018 yàggul noonu 2018 la commencé waaw man yàgg di bokk si ay Saïfa ay affaire yooyu bokk naa si Saïfa phénomène musique bokk naa si ñaari yoon qualifié final bokk naa si Saïfa boo xamante ne hip hop talent la di jëkkal moo ko tegoon ay affaire yooyu Saïfa boobu maa ko gagné sax mooy loolu. sa dugg ci musique bi nan la dikkee envie bi nan la dikkee da ngaa xëy rek dugg ci rap bi wala da ngaa am ñu la influencé. non même pas xëy rek dugg si rap bi mais maanaam dama doon ànd ak ay rappeurs ñuy dem concert di ma yóbbaale ay affaire yooyu léegi ba ma dem ba affaire bi nekk si man quoi léegi ma ne pourquoi pas man lii mënuma ko quoi léegi si la ma dijëkkal doon yóbbu benn Saïfa quoi Saïfa boobu si laa dem ba qualifié final ay affaire yooyu si laa dem nag ba affaire yi nekk sama bopp quoi léegi mënatuma si dara mu nekk don quoi mooy loolu. dem sa musique nee nga depuis 2019 yaa ngi ci musique bi mën nañoo xam ñaata son nga defagul. waaw ins bi defagum na 5 sons waaw ak ñaari clip noonu laa defagum. d'habitude sa morceau yi ngay def yan sujet wala yan thème ñoom ñooy ëpp ci musique bi ngay def yan son nga ciy gën a aborder yan sujet. waaw morceau yi may def moom bëri na quoi titre yi bokkul tamit yaa ngi gën a xam. am na sama son ma si gën a neex moom mooy bu mujjee génn quoi ku ñeme na ñëw bi boobu classe la waaw classe la trip naa si def naa si ay punchline yu garaaw boobu moom waa gém bépp laa classe ku ñeme na ñëw laa si wax quoi mooy loolu. d'accord yow musique bi ngay def nii daa am loo koy boole da ngay jàng da ngay liggéey wala musique rek ngay def. non même pas def ma musique rek maa ngi si téer bi voilà. léegi son yi ngay def mixtape yi ngay def studio bi ngay nekk day soxla benn budget financier bi mën nañoo xam fan ngay jëlee financement boobu noonu. waaw maa ngi si téer bi man instant nii téer bi yàlla jàppale na ma si ba am na lu ma si mën boo xamante ne maa ngi ñëw gars yi di ma fay affaire yooyu yenn saa yi su ma amul ñëw ma dem liggéey embauchement ma xool nu ma ko dajalee ba mën si def benn single ma xool lu ma si takkalee daal ba def si clip moom laa takkalee ba def sama clip man maa ko fayal sama bopp. dem sa musique ñu ne la woon tey ban artiste sénégalais ban rappeur sénégalais nga bëgg a def featuring. waaw artiste sénégalais yi ma bëgg a def featuring waaw bëri na ñoo xamante ne maa ngi rêvé pour def ak ñoom featuring quoi mooy loolu maa ngi rêvé pour def ak ñoom featuring ku si mel ni Ngaaka maa ngi bëgg a def ak moom featuring ku si mel ni Peuzzi bëgg naa def ak moom featuring BMJ waaw pour featuring moom dafa may neex ay affaire yooyu noonu. Lil Salam tamit bëgg naa defal moom vitrine. incha allah am na yeneen artistes yoo xam ne ñu ngi Thiaroye yeneen jeune rapport yan rapport nga am ak ñooñu. waaw man artiste Thiaroye moom ñëpp lépp jàmm laa seq ak ñoom quoi mooy loolu sama seet moom du ma si nekk yaa am nga xam di am ak ñoom ranking ak affaire yooyu noonu ñëpp jàmm laa seq ak ñoom. amul kenn koo ci clashante. non même pas ñooñu clashante ak ñoom sama tardement la ndax instant bi foofu gisoo fa koo xamante ne moo raw dem si ñi fa nekk ñëpp. maa leen raw peut-être ñoom ma jiitu si game bi nag mais fi ma nekk tey nekkuñu fa quoi
moo tax tey su ma classante ak ñoom maa ngi annuaire ma avancé quoi moo tax ma wax loolu. léegi ñu ngi depuis 2019 yaa ngi ci musique bi est-ce que defagum nga concert wala def benn projet boo xam ne ni yaa ngi ci taxaw. non defaguma concert mais le 1er janvier bi nii le 1er janvier incha allah rabbi le concert bi di daw quoi incha allah Thiaroye laa koy defee fee plein air bu ngande le 1er janvier incha allah. à part concert boobu defagoo beneen concert. non à part le 14 février tamit maa ngi waaj beneen concert le 14 février jour Saint-Valentin bi seen xéwal ba laa koy defee quoi. incha allah ban message ngay jàllale ci musique sénégalaise bi rap sénégalais bi. waaw message bu ma si jàllale moom mais damay wax sama moromu artistes yi quoi maanaam yoonu ndaw du gaaw mooy loolu ku nekk yaay bay sa war quoi yaay xool loo xamante ne moo lay jëmale kanam nga def ko mais am na yoo xamante ne boo ko toppee rek mooy loolu da ngeen di mootu jigéen mootu drogue bi tamit affaire yooyu ngeen topp seen yoon ngeen doxal ko nice moo gën quoi mais am na ñoo xamante ne moom mooy loolu dañ siy bëgg boole lu si bokkul dañuy bëgg rap am na ñoo xam ne rap rek dugal leen si rap am na ñoo xamante ne tey jii jigéen mën na si dugal am na ñoo xamante ne tey rappeur la rek mën na si dugal te man am na sama benn son ma koy wax ma ne rap ma pour am buzz kese damay rap pour poste bi fees ces millions dama koy encaissé très mettre sama xol di féex maanaam rap leen pour seen poste fees quoi moo gën. dem sa musique ñu ngi waaj a dugg ci année 2022 bi lan mooy sa projet boo xam ne ni yaa ngi koy wàcc. waaw projet yi may waaj moom bëri na maa ngi waaj benn monsieur boo xamante ne ZDF la tudd gëm fit jom maa ngi koy wax sama commencement son bi mooy intro bi quoi ku ñeme na ñëw bi mooy si la bokk quoi si kii bi si monsieur bi la bokk ZDF la tudd gëm fit jom moom laay pare saa nii. est-ce que mën nga ñëw may benn freestyle. waaw avec plaisir mën na nekk yaa tëddal ma bit bi ma def lu ma saf indil ma big bi ma am ñu ma ñaaf dem si bis si gem bi xalaatu si kaf xale bu ndaw di bindu mag bëri ngeen wax te gem bi du leen si gàtt dem si bis rapport bu réew bi di kaat xamu leen gàtt ne ngeen jàngi waat xale bu ndaw di leen baram si taat ñeme nga ñëwal ma coob la ni ndawal ragal nga dawal dem si biir du saral ma tëll rek commencé tàngal gem bi laa yëngal nga sisu di ñàngal ennemi dundal ma lay gën di jomal dem si biir du saral rapport yoo ko ragal gars yi di sisu yéen ñëpp laay waxal classe ma kenn mais ku ñeme ñëwal gel ne nañ ma papa dem si bis sa sama moo ñuy bégal mais mutu leen nag balaa ma leen a ëmbal ndax gel bu ma iri ma kodal ba saral fii lu fi dënk la fa seen jubal dëkk leen mballu ma dëkk di dugal yàgg naa bëgg nag gel buy dangal mais gel bu rep moom si di tëmbal xale bi màgg na rimi de tegu na jabbe de changé na suuru ko rep nga kala su ma lekk la ragal mu nokk la mun na rab dëgg la li ma rem ndax na la moo tax nga bëgg ma dem sa bi tëll na xipa bi tàng na sagal bi jàgg la xanaa tiita di nga doomu roy caabi la nekk tous na rapport bu mag bi la dem sa bi tëll na def lu diis rapport bi déglu ko di ko kiif gars yi di bëri wax si biti tracé na géew bi ku ñemee na dugg si matin na gem bi lay dagati ku si mun dara na yegg si fii xale bi anee na pakati xamu leen gàtt ku sisu rek bokk ci gem bi laa yëngal nga sisu ni nee naa la ku mel ni man du fi amati gën a osé gën a réew gën a xamati suuru ma billaahi dootoo ko defati maa ngi rab sant na xol yaa ngi fexati wala ma ko ma ñemee nekk mu yegg si fii papa dem service loo tegati nee naa la ku ñemee na ñëw macha allah waaye léegi li ngay def ni du clash lan la. non classe la classe la moo tax ma ne la classe ma kenn quoi waa game bi yëpp laa classe quoi game bi yëpp képp ki nga xamante ne mooy si game bi. sa parent yi. ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot nga wax population Thiaroye bi wax leen concert bi jox leen rendez-vous. waaw dinañ jox rendez-vous le 1er janvier le 1er janvier ngeen di concert plein air yaa ma gën a xam. incha allah rabbi le premier du doon lu yomb quoi waa Thiaroye nañ koy may ngeen di defi concert sax lay doon ngeen di estrade yoo nañuy teg lil salaam sax mu ngi si biir seen rappeur mooy loolu dinañ jox rendez-vous jour boobu ak le 14 février seen xéwal ba incha allah rabbi dara du yomb maa ngi bëggee ñëpp nag di sew dëpp ki nga xamante ne mooy Kalz di sew dëpp sama waa koñ ñëpp aw ma seen fay waa fan si club Boy Gueye maa ngi lay sew bu baax a baax di sew sama yaay maa ngi koy sant di ko gërëm sama yaay sama xol sama xarit ñoom umbal de sall lil salaam maa ngi lay sew maa ngi sew lay zo maa ngi sew DJ Kalz Delico ak sama waa ko ñëpp daal waa fan si club Boy Gueye bàyyiwuma kenn su ma limee damay juuma yes bandi Mike la from Thia. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw kontaan. waa gis ngeen mbokk internet IM Télé International li leen indiloon tey ci seen émission univers hip hop ak seen artiste bi di leen jox mu ngi leen di jox rendez-vous yéen ñi dëkk Thiaroye le 1er janvier incha allah concert bu mag a mag en plein air di leen jox yéen ñi seetaan dig daje prochaine fois ci seen beneen numéro émission hip hop univers.